ziar ziarata mbok internet yi nuy nañ len ziar nañ len fi len dañu yo di len wax ni tay ci dañ déplacé wa ñeu bu fi ci Colobane set ci un espoir comme c'est la petite del diran une valeur sûre dans l'arène en l'occurrence ki mo ñeu set ci mu ngi wio ci touru Sabala Sabala numéro 2 Sabala bu ndangal mom la ñeu set ci tay fassiyene ci xam mu waxtaan sama gaay ma ko fekk fi ci atelier ma fi muy jobé dor kat war la sérère la waye mom bokul ak yenn sérère mom day xey di dor war tay ñu fekk ko fi ci atelier bi fassiyene ci ak mu waxtaan sama gaay dinañ waxtaan ak mom ci carrièream fimu joge fimu jaar fimu tollu fimu jëm kan moy Sabala bu ndangal ma saison 2022 2023 lan la fassiyene def manam ñan ñoy ses potentiels adversaires dans l'arène et tout sama gaay fi ci Colobane tay sen émission Sabala numéro 2 Sabala bu ndangal ma école Doud Bakassar moy sama invité rakaji ma lay ziar grand ñi lay ziar di wax 11 billa inna wala yalla jere jeffe borom touba jere jeffe cheikh amadou bamba khadim rasoul waaw di nuyu ñep di nuyu sun wa dekk bama jugge altu ndangal ma di nuyu sama papa di nuyu sama yaay xam nga di nuyu ñep di nuyu sama yaay bu baax comme nima koy waxe ndax mom lepp moko def ci man dal xam nga di nuyu wa Colobane bu baax awma sen fay parce que suma de beure mom dañuy nit ñi sax dinañ dem ba yaakar na ni te ndaysan fi rek lañ xamanté te sumay beure dañuy def sen alal bu beure diko def ci man kon di leen nuyu bu baax di nuyu tamit sama wa dekk wa ndangal ma wa ginaaw ray di leen nuyu bu baax wa Merina Sar xam nga di nuyu ñep dal di bëggee ñep di nuyu Sabala bu baax ak Modou Sabala ak Yankaw sama dom day di ñaanal boy Dakar ndam ak Pierre ak Sitor di leen ñaanal ndam bu baax ak molam ñaani inshallah loloy nuyo bi waaw loloy nuyo bi waaw da nga ne Sabala numéro 2 ne Sabala bu ndangal ma kon tay tay sereer jaamu tukulor la ñew set ci wa non la demé mais man nak dama rax ci tukulor de ci nan dama rax ci tukulor de man dama kul rax ci sereer affaire bu garam dafa am de man samay mam yu beuri ay peul lan samay mam yu beure beure ay tukulor lan waaw non la fa demé non la demé grawul kon yow ko non kon yow du metti quoi yow cioji won man sereer la du jéggal dara mais rakaji fuma la joon kan moy Sabala Sabala numéro 2 kan moy Sabala bu Doud Bakassar lo moy tontu waaw Sabala mom xalé la rek deug ndangal ma sun ben nijaay bu ñuy wax Moussa Mbow di beure moy ki nga xamne moy yeesu nit galaaji bu ñuy beure Moussa waaw mom motax ñu bëgg beure xam nga buñ fi duggé da naka Sabala 1 nak mo gëna joko tax nak beure nek ci man parce que may faliku bi may parce que man fubar rek mo gëna na intéressé sax comme beure quoi may faliku Sabala may amone ben combat dekk ba ma gis ci John Wale muy beure mu sew lol John Wale men John Wale ma gis ko mu sew lol quoi John Wale bu aslem waaw ma gis ko mu sew lol mané ki de mënuma man de lol momu duwel ci lamb bark Serigne Sallou gis gaay du beure billahi wallahi taala aussi nga nek fo xamné tamit gaay dañuy fowé beure waaw lol amna ma nek bawal mom ku fa judo ah da ngay mën beure xam nga yeen bol di ngeen bëgg imposer ni yeen mom lamb ji ñoom mom lamb ji de parce que ñun dañuy beure dañuy xex yeen taay ni bol bolé mom lamb ji gay bol bo tol mu ne la grand bi ñun ñoom mom lamb ji man da la lay wax sama génération dama koy wax sa jour sun président écrit bi xamna limay wax père mbaye fay xamna leen wax limay wax bu baax leen nuyu bu baax parce que dañuy def lu ne ci ñun ku ci melni baye mbaye père jaxate xam nga grand sil ku ci melni pej isa fay ku ci pej isa fay birum xam nga di ñaanal tamit sama grand fay birum doomu ndangal mala day beure bu ko oligen ci tanke ba bayiko oligen ci dan koy duma dan ko fay birum dal la jul xamul boy bobu ñun ay rakki fay sax ñoo man oligen kon fay bu ko jappé da koy duma dan ko insha Allah oligen ci boy telefor la du deureum day soop du def dara yow boy yow bi ngay jël la jodé man la joma de yow fay birum yow bu la boy bi tanke ba bayila boy telefor bi bu la jappé ba bayila yow da nga wax lu leer Oligen ci xolul de du xol de ah xolul non non da jeki jeki rek la gëm rek jël du xol de kon fay biram la ci ap non fay la de nena gaay fay biram te dina la xamal ben affaire isa xamone fay biram mo dakk bëre bawal hey tok nañu mané ko rakki ji mu ne ma naam mané ko yow ku la xamul nama laaj fay biram ku ko xamul man nama laaj billahi mo dakk bëre bawal mo dakk bëre bawal ma fekke ba muy toj mbapati lu leer la lay wax Sabala fay biram da na bëre daan mané ki est ce nit la ki est ce raxul tellement que qualité technique yi ma daan gis ci fay biram mën naa ne ba tey gisatumako non fay c'est que lamb moo demee noonu li ma lay wax si Sabala 1 sànq rek kenn dàqoo bëre moomit mais lamb moo doy waar ba pare xam nga suñ côté bool bi nekk pour tey ñu jàppale la si yenn xam nga di nga bëgg lamb di nga ko mën yaa ngi dégg mais pour ñu jàppale la yombul ba pare yenn saa yi tamit xam nga famille da lay dab xam nga yu bëree nga barek Serigne Sallou Mbake bool boole jàppale wuñu bëri boole man suñ ma tegal loxo man la lay wax man personnel sama bopp la lay wax de man suñ ma tegal loxo la lay wax
nga amna lu beuri comme le gaay nek balé li ni am man makoy am di tok di entraîner kessé barke serigne sallou mbeuy yi beuré fi xaj bi mo duma len dal len barke serigne sallou nanguma nga né bawol bawlé jappalé wuñ sen mbeuri parce que man bo man peli beuru peli bo waxe ñu né la peli gamuñu lamb man né la aha kay wax nga dëgg mais yow bawol bo né bawol li ci ay sérieur la té bu né nal ñu nala boy bol bol da ngay taxaw fi ñu né la grand bi lamb ñu ñoko mom kafuñ ci réewuñu ci mais bo mané amuñu manam bawol bawol duñ jappalé sen mbeur man lool daf may wa lima lay wax no bol bol mom jappalé wuñu mbeur dëgg rek la lay wax beureuf dafa metti nek fa ndanan dafa metti di nga doon champion de mais yow sa bop yaay rayante bur doon ko mais du ñom ñolay jappalé ya koy ñëfël sa bop du ñom ñolay jappalé au moins nga ñëw fi am say nit bop ñuy sonu ci yow quoi ño xamné fi rek ngeen dajé wala nga ñëw town fi wala nga ñëw fi town am ño dajal ño xamanteni bi dañuy ñëw sonu ci yow wala sa mbokk yi nga xamne ño la gëna jégeñ nga xamne mënu ño ñak amna sa mbokk yo xamne dañ lay jégeñ sax bo amé lamb duñ la fulal duñ la faratal mais man nooru démé non parce que man ñi lay bëré ñuy def seen xaaliss xam nga billahi wallahi ta'ala di sonu di def seen xaaliss ngir man bo amé combat ñom ño ci def seen xaaliss wallahi lazim man naane limi am sax mbëri boolu ci bëri amuñu ko parce que dama am combat ñu yëkëti seen xaaliss def ko ci man motax damay reyante parce que xam nan ne man champion la andanan la man duma dajé ak mbeur ci bir geew arbitre soufflé mu taxaw deugal bopam doko gis ci lamb bu ko défé 1 minute mo door nga daanu xolal saway day napaté ni dé xolal mbeuri lay nap instant bi ni ay mbeur bu taxaw deugal bopam mu door la nga bayil sen yi yeen ngeen wara bayyi nek fi di nap boy comme ça pour lan boy nan non waji man ñëmé wumako attention boy tamni amna fi ño xamné bo yo xamné kay xex mo len gënal kay lek nga na ma kërëb ko defal attention man sama leader boy town yebuma man boy town yebuma te duñ mama sayab nak te du leer la lay wax bo Dakar chaque jour law lamay wax ne nama yow bo yexé am combat rek doré mo tax da ngay baye doré da ngay rak man mom bo arbitre soufflé dañuy xex mom bo arbitre soufflé étincelé day tak sama combat du yak bo arbitre soufflé mom dañuy xex sa histoire lamb fa la tambalé lamb mo la duggal ci béré sa histoire lamb fa la tambalé wa lamb comme nima la wax rek lamb yaakarna ma ngi ndeuk tak ngemb ci jouru combat tafadin ak elton jouru combat bobu non la ndeuk tak dem ben mbapat premier bi mo takke ngemb la dem quart final mbapat deuxième bi lan la dem deug bo ñu tek fa ay sako ciep mo jël ko sama ñom yaay di ma man lima gëna ki ci lamb sax xam nga rek maire bi mo antone ci beure bi quoi billahi wallahi ta'ala beugul won ma beure lolo taxan ma nekkan ci rayante ba ni sax la dem ba xamne beug na rek moy lolou ngay moccu di négocier ak billahi wallahi ta'ala non la démé waaw finalement nga tambalé ci mbapati deug ba jël nga fa ay tournoi nga né waaw deug ba tournoi bi mo fa ñëk beure dama ko jël bobu may amé won ben deug bu ni nekk sun ginaaw merina ben deug bu nan sangal bobu la won quoi nga ñëw town fi mbapat nga bu baax fi mbapat na fi beure na gaay de ay ñom touba kouta ay ñom cheikh tidiane nya gaay ñom yépp la la nana dajé nañ ci tournoi mais dakar fi meug nga ngemb fi dakar fi dama fay finalu ben mbapatu père katé man ak sen kumpa bu feulé bu medina wa mom moko jëlën ci sama kaw quoi sen kumpa yeen ko la def ñoo final won lamb bobu lamb bobu yik ni ñewon na ci amabal la ñewon na ci lamb bu neex perkati job moy tournoi yi mujjé def avant bi passé ni avant corona bi quoi nga dem ba final ñak waaw mais dakar fi mëso fay jël dakar fi mom jëlugu ma fi dëkk mais all bi mom jël nga la jël waaw all bi côté saloum bi non ben instant nga affilié adhéré école de Doudou Bakassar fofu nga nek fofu la nek nga ñëw dakar ba légui non bada jonne la ñëk na nek école de Bada Dione la ñëgëna nek parce que bo may jang métier sama won nijaay sandaga mo waccé fofu momoy gëna jëgëñ mais buma démé bam berma bam ñaanal bo ñëw fi yor sama yëf fi bop quoi parce que place bi ni moy sama place la nek di door war après nak ci la démé xamné tamit ku nek sa gox té lamb légui gox la ci la démé école de Doudou Bakassar tombé ak bobu pay tout temps ñang may wo ñëwul fi après ma dem tamit wax dëgg yalla ñu tégg ma ci yoon fa la ñëk bëré arène muy sama combat ci sa premier combat arène nga beure tié bal la tié bu dor dorat waaw mom la ñëk beure moko duma daan ko mom xam nga ne bark serigne bi tié da la yenu ba ci kaw wir xandal ne la rel ci souf romb la yow yaay wax combat bi de contrôle bi nga wax tié aru dafa souf le mo dox ci kawam waaw gaay naan avant lolu ñu naan ki jël le mbopat dafa mëna beure wallahi fay beureum bi mako wax la nako fay mu na wa manako tié bu taxawé deugal bopam mo duma ko daan ko
Avant combat. Premier combat de Sabala, première victoire de Sabala. Deuxième combat nga am kan ñu may top nak dima jox ay combat rek gaay di daw bari na ay bébé guuy gi ay la jor xam nga damay tuddo ay tour de ké nu mu tuddé di sax dame sugar mom da wir ba son xam nga ay ñom boy pokola gaay yeb dox nañ sun combat ba ci bu mujj moy talfa man ak mom sun combat yaakar na dox nañ ko Talfa, man sama tollu way muy momay nek fi di beureu ki man gaay ci kaw la soxla xamone la beug deug la dama guma fi dara de deux combats la am dafa gout arène fi Dakar fi deux combats mais gaay yi beureu fi grand combat apuñu mo mbolo yaay deug apuñu mo taxaway apuñu mo dara do taxo fenn ñuy laaj ana mbeul voilà aussi man mom li tax man naw la ben instant moy day xey di door war mbeul day am métier bo xey dem door war bo wacce dem entraîner ji bu combat taxawé nga xol noy arranger sa emploi du temps di door war di entraîner sa entraînement bo démé béré bo génné ci salam del war sa war mais suñu tollu ni mbeur bu ndaw nga bëgg jël lépp né man lamb rek lay def wourul non lamb mom duma conseiller ben mbeur man mbeur yi ma nekkal sax dama leen di wax lool man duma conseiller ben mbeur mu def jël leppam def ko lamb concentré wu lepp ci lamb lepp ci lamb parce que gis nga man mi sama tollu way kenn dakuma béré kenn dakuma xex yaay deug kenn ëppuma fitu béré ci lamb musuma béré ak mbeur mbeur taxaw deugël bopam béré ak man té pourtant man bu ñëfé joté damay ñëfé dé damay xey di liggéey xam nga peut-être tay ji tamit waxuma lamb parce que lamb loolu mbiru suñu borom la yalla moko yor man nga bëgg lamb fekk na yow lamb man na am amana sa wërs ak néw ci quoi yaay dégg motax du té man wax dëgg yalla dama jang sama métier ba man ko sama nijaay ñaanal ma mo ñëw fi di liggéey ba tay ji ma yor sama place di door war ñëwuma kenn wax deug yalla ma ngi sante yalla bu baakha baakha ba beuri na ay mbeur yo xamne ñi beuri ay grand combat wallahi ñewuma len parce que luñ am ma ngoy am waaw soxla bu am lamb sa poste fajal ko sa bop fajal ko sama bop do ma di ñaan fen do ñaan kenn do ab kenn wallahi mais ben instant boy même tout yow ya ngi commencer bari wax de yow sabala adversaire yi defal attend xama yow da nga fogné man sa gain la man duma sa gain de dama la piéger bu ma ñëwé tay déplacer ñëw defal ko émission ni dama la piégé dama bëgg nga am combat bu metti nga am adversaire bu bon adversaire bu soxor déjà ce premier combat nga kepp yel wanu ci deuxième combat bi nga bëré mbay sempi bobu nga ñak bobu la mbay sempi mom ñepp xam na mako daan noko daané mbay sempi dafa door kat api sit bi ku ne gis nako duggal nga rekul duggal na rekul mais rekul bu ni jotuma ci waaw mais non kon victoire mbay sempi lan tamit war nañuy dox ci lolu sun rekul yi buñ ko dugal rété nañ koy génné non rekul buñ duggal CNG vidé nañ ko xam nga lamay wax ji resta savoir yow nga jot ci wala nga ñak ci jot mais rekul bu duggu CNG vidé nañ ko parce que mbay semb ci bopam mom mo la gëna xamne daan nako mo la gëna xamne mako man témir fuk jinn yoon bokku ñu sax mbay semb sérel la comme yow dé mbay semb arbi souf c'est daanu lamb ja dof la arbi souf la muy waxi di ndaw mbay semb musuma gis mbeur dakko yow mbay semb kep yel walu sabala yow sa idole yow sa mak sa nijaay sa nijaay mbay semb dak doore sabala mu daanu la taxaw ci estate bi nako yow muna manako buñ ñu boole li nga def sabala mu def la lu ko raw barke serigne touba ta ban combat beure ngeen xex ngeen mais mo am victoire de bu tanté non non mako daan de mbay semb mom mako daan mbay semb mom man mako daan man dugalo recours amna defet non mais dugal man de dama ko wax gaay deg dugalo recours jour ji arbitre loxom la yëkëti man dama japp na mbay semb mom victoire mbay semb ñane won sa lamb je ñep xamna na mako daan est ce xamane bimu joggé sen combat est ce xamane bimu joggé sen combat dafa am ay jafé après xawona tawat wona tawat après tawat xaw mi ci sax après saison bi lolo tax bari wul ndessane waaw maa ngi koy ñaanal tan parce que tamit nit ku baax la pour boy la nit ku baax la bi lamb ji jàlle woo na ma téléphone ñuy déggante parce que tamit lamb foo ree la quoi ñun ñëpp benn lan bu neexal jote dañuy neexal bu nekkee si biir géew bi dañuy rayante
bu jexé jexna man non la jappé lamb quoi après ñu dégënté wax dëgg yalla ñu wax wax ju rafet mom ñu isbi dégg na ma carrément mbeur mu na ma yow champion dëgg nga parce que am nga li ñuy ciow ci mbeur am nga ko muy am nga katan man nga bëré am nga mbolo té man mi la daan sax awma lolu kon kula wax lolu rek soxorul man lolu tax ma japp ko quoi xamna lamb non la won rek bëré nañ xam nga jexna jexna dal waaw man fatana lolu sax quoi légui nak sa wala Sabala bu ndangal ma sabala defal très attention parce que nena la boy fi yangi nan ay ñun bol ñi ay sama defal attention boy town ils sont très méchants dafa am boy yo xamne nena la kay xex mo leen gënal kay lek baxu ñu guddii baxu ñu bëcëk duñu ala duñu balé dañuy raak dañuy bëré ya may dégg légui nak man dama lay laaj ñan ñoy say adversaire bo ciblé xol ci boy yi gëna metti nga tuddu leen ba seen combat taxaw oh boy du nga duggal sa bop fo xamne pour nga genn fa ce sera tout ton problème ñan ñoy say adversaire bu fi wax wax xolal geejé way gay lu tane geejé way gennuguma ko wax xol gennugo geejé way dafa am luma waxan bay sempé dama nako geejé way ci bopam man dama fa ñew pour jël ci fa ay revanche ñoo wara jël bir geejé way ba paré amna fi mbeur yo xamantene bi ay tapet lan ku ci melni la dior dox nañ sun combat mu ñew ba arène nationale Dengan nena la dior tapet la mom moko wax du man mako wax nena la dior tapet la la dior tapet la dame sugar tapet la dame sugar numéro 2 bu rek energie parcel tapet la dane tapet la wallahi mom xamna ara bana guru gi dugul ak baña genn rek del moy lolu yaay deug sokku bu ndaw du mako dox joxe parana pour beul ak mom sokku bu ndaw bu pikine sokku bu ndaw moy rak sokku bi beure kero ak talfa ñak mom ngay tuddu combat nan mako jox talfa dof bi nan baye di cibler yeen mbeur yi parce que lamb legui do na tout ay affaire de palmarès lamb legui xam nga lan la bi manam da ngay beuri ciow lamb bu la teugue nga ñew fessel estate bi jaay say bolok lolou moy lamb legui ngeen dox dajé beuré parce que ñun ay génération lañ ci sun biir dañoo wara beuré jaasipol sun mako joxé mu beuré ak mom jaasipol bu sumbe ju jaasipol sun mako joxé damay beuré ak ñom par serigne touba mbagne yow li boy nan sibo naka war yow xam nga sa nu fa démé yow ragal na ni waaw gis nga nak sa koloban bi nga nek di xey di door war nek ci machine yek yoy non di dag di ñaw yow lolou motax xamoo li xew ci lamb ji gaay ñi ngay beurel ci all bi duñ moromu ñooñu ñi ngay beurel ci all bi di leen daan duñ moromu ñooñu leg nañ waxante deug rek nak xolal nañ baye comedy quoi nañ baye comedy nañ baye théâtre bi waxante deug sa digeentek yalla yow sabala bu ndangal ma yow ku teggon fi avance la dior bu école dañ balagay mu xale bo xamne dof la bari doole soxor mëna béré mëna xex may mu tuut ku fi téggone avance am sa digënté ak yalla ñame nga ci lek 1000 francs avance la dior ku ko téggone fi est ce que yow ñame nga ci lek 1000 francs lolu ñom la koy laaj ñom ñu ñëw ba arène nationale ñu né sa combat ak sabala yi ni nga taxaw deyënté ak mbeus nan la boy bi da wex nga délo avance nan no ki duma béré ak mom xawmako peut-être yi patata la dior lan la fi def yaangi sosal la wallahi al azim mo def lolou barke serigne saloum te beugul kuko sosal man xamna ñu wo arène nationale la lay wax mu dante la bëgg sacrifier way yow mu dante bu la jëlé né dalay jox la dior xam nga la bëgg sacrifier way yow way man ma paré pour jël ko la dior deggol limu la wax deggol limu wax lo mën ci la dior lu ñu xol bay dafa am ben affaire bu mo lay wax la dior sun mako joxé barke serigne saloum dama koy wat barke serigne saloum mo duma ko daan ko kan ngay duma la dior mës nga gis ko duma la dior wala bébé guuy gi yow la jël Jackson bu bun ngay laaj Jackson 2 genn na ci la jodi way bal mu ci genn la jodi de ko xolal la jodi de ko door ba da mir ci estate bi jomum xolal Jackson bi ci wallahi wa ta'ala ku ci moto wul la jor limu bolé mo bari degol limu la dafa am doole xale bu ndaw la dafa am doole meuna bari mais dafa soxor ñun de bu entraîneur sax dañu am doole lolou yalla def nako ci ñun ñun buñu entraîneroul sax dañuy am doole sama ak la dior mi am mi entraîner matin midi soir la dior deggol jaay yap buñ moko duma nek sax diko tuddu diko moy beus tout temps parce que xamna na tapette la du jël sama avance waaw non xolal sabala may ma tuti duma tok ak yow fi non may ma tuti duma tok ak yow fi nga na ma la dior tapette la non lool mom duma la ko may mum duma fi non dedet boy man damay dugg geejé way ni may ñëwé koloban ni may démé bentali ni may duggé aslem non lay démé geejé la ko wax kérok rek yo mu dante da la bëgg sacrifier néna ko amna benn combat bu ma doon doxal ndaysan mon ak alma mu dante amna jour dafa jek na boy say affaire deugër na manako gaay ñoo tapet alma bu teungé alma ndjol ndjol akamo rew alma daw benn mbeul fi door cour ñal mbeul mi wacc
4 secondes. Il y a un gars qui a été fait pour le faire. Je ne sais pas si tu as 5 secondes. Il a fait une revanche par procuration parce que tonnerre magam la ko xam digënté xam na ni digënté mak tonnerre man nañ ko tudé revanche dé mais mo dañ dafa nek ci revanche par procuration la voilà mo dafa nek ci yonam dafa prouver mor kankan 11 combats 11 victoires nañ waxanté deug néw na fi ko def buñ waxanté deug rek mor kankan sa combat day mag musul su meku taxaw ci gëw ñu né entraîné wul bu fété mu neex bu bëré mu neex mais nañ waxanté deug nak tamit il mérite tamit wax deug yalla bu bëré daan am ko gestu may ko sens légi nak Youssou Ndour gestu na may ko sens mais bu ko Youssou Ndour tanté ba bayiko na xamné mo mor kankan na xamné Youssou Ndour may ko sens pour xadjal ko mu jall xam ma may sens lolu boy lolu lañu tessé comprendre mo da fogné Youssou Ndour dako may sens pour xadjal ko mu jall Youssou Ndour dako may sens pour tanté ko waccé ko nako boy duma sa morom bu xamone likoy xaar mo mor kankan bu xamone likoy xaar gédja way dina jaar fenen mo rele daan Youssou Ndour da koy daan waaw facilement sax combat bu yomb lay doon Je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne sais pas si t
chute de la saison, jël bi gëna reuy ci saison bi gëna spectaculaire ci saison bi Wuli Dieu moko daan prip bayina beure mi ngi ci kaw bayina lamb nak dafa metti quoi lamb boy bawal aussi boy bawal tamit defayan la mom tamit dawna duguna États-Unis bayina beure wa gaay de instant bi ni lamb fim toll ni mbeur yepp ci yam lu leer la lay wax mbeur yepp ci yam mbeur mu ci am lol non da ngay dem sa yon de wa mais non wa legui kon buñ ko defé nonu kon ñan ñoy représenter bawal ci lamb ci parce que buñ waxanté deug rek may ma touti buñ ma boy buñ ma freiner xama tafati néna la agna au sommet len la len dessel moy tek fi couronne bi yobou ko bawal n'est ce pas li ci dess les meilleurs espoirs des bawal c'était Wulite c'était boy bawal yamay de nga wacc mbay simpi ñew ci mbay guuy gi mbay maynam mbay sem mbay guuy gi ñew ci boursine ñew ci defiyan bi num tudati njaytine yamay deg ñoñu non ñom ngay cité mais instant bi ne buñ ne boy bawal dem na ñewatul ñu ne Wulite dem na ñewat mais finalement da ngay waru wa fi pourtant mbeuri bolé boy beuri na ay champion beuri nañ fa ñu alliance biram ñi ay ndanan ñi fi ay ndanan ay ñom carrière ay l'air de xam nga l'air numéro 2 waaw gaay non yépp ay boy lan yo xamanteni carrière numéro 2 waaw boy bëgg lamb lan ndaysan diko ñaanal nako lamb non la combat bi mu joge ni carrière numéro 2 xam première défaite am parce que tamit man mom sama mbokk bol mom dama lay bëgg rek da yalla tax donte bokku ñu yigri mom man bol kumuy bëreel la wax kumuy bëreel ginaar ak bol sax bu doon bëre ku dëkk fi sax ginaar ak bol yeen da ngay ni sot yeen bol yeen dakk sot ci lamb yeen da ngay ni far non parce que xam rek man mom xawma 100% bol xawma 200% bol mais da ngay ni sot gis na lolu wa mais c'est normal parce que man nekuma sax ci igri bolé mais bol la deuk al ndangal ma di nuy nak usine bu ndangal ma usine oh sa way usine moy non usine moy dafa ya gis nga djel bouré bimu dan mo ma gëna ki nak parce que ndangal ma dafa am ay mbeuri fa nek yo xamné ay boy yo xamné ay champion lan ay ndanan lan comprendre nga dañ fa nek mais comme limay wax chaque jour rek deug la le ñu nak war refa ñepp ben lan yaay deug mais faaw ñuy gessu mbeuri ndangal may touri nak di len duggal ci yenn journée yi normal parce que amna ay ndanan parce que ni deugé ndanan yi refan deug la bool ñepp ben lan non lañ bëggé diko déggé altu ndangal ma xam nga moy lolu quoi parce que fofu ay ndanan nga fa di nuy sama dom day yankaw instant bi mëngi ci all bi xamna tay sax mëngi ci mbapa di xam nga diko nuy bu baax baax ndanan la di ñaanal sama pël bi nak ndagaro boy dakar ndagaro ronaldo du xeer ronaldinho néna ma grand bi mané ko na muné ma suma défé retour dinañ xamné la wonina boy kuma ci tanti dans la def lu metti waxna ko boy dakar muy bandil xam mom da mëna bandil boy dakar ay mom boko waxé mune non man ñi duma seen morom boy dakar nu lay waxé mais ronaldinho néna ma boy kuma ci tanti ba bayila di nga xamné lepp deug la premier xol bam défé retour clémence wala japp ñu ba ci kaw doti souf ñu né dét way mu jël koña 2 da ko faxas mu wacc ñu né dét way mu jël peul bi ka gourdin tan ko am dam ci kawam après recours néna boy dakar lay jël da koy duggal ci palmarès bi rek da ko ci duggal rek jall ci lenen ronaldinho mo wax lool boy dakar wax deug yalla man wër rek lay ñaan ci mom lima koy wax sax jour lima ko wax ni combat mak tiadou ngewel dañu and di dox ni quoi ma xol tiadou ngewel manako mbeur manako tiadou ngewel mi de su la daane tay mo rendi la ben ko yassa ko def barke seigne touba mbake mais boy dakar day ndanan bo xamantene bi lool yalla moko def ci mom quoi 11 victoires une défaite té défaite bi par avertissement la ngemba musul lal souf 11 victoires une seule défaite bi par avertissement la kokoy boy défaite bobu arbitre ñoo xamul lu ñuy def rek arbitre ñoo xamul lu ñuy def quoi mais défaite la non jappu li ñëkëti loxom rek grawul défaite jappé wu mako défaite demone non man défaite la ko jappé mais ma ngoy ñaanal ndam bu baax di ñaanal boy mbulum ndam bu baax boy mbulum moy bëre petit ñaan numéro 2 petit ñaan numéro 2 ma ngoy ñaanal ndam bu baax sitor diko Sitor moy bereg luy tior numéro 2 waaw da ñaanal malam ñaané tamit ndam bu baaxa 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 baax malam ñaané numéro 2 waaw malam ñaané moy bereg ëma bu jaglé voilà ëma ñepp le 11 la boy sey numéro 2 cheikh super jamono waaw lool amna de jakku de bébé djène non dina neex mom lamb yi neex boy jaxaw bayma ñoon senior lool dina neex de ñaanal tamit bébé djène ndam waaw niko ñaanal ndam bu baax xam na gaf waaw lima koy wax nak moy gakku do mom wax deug yalla mbeur mu bereg mom rek waaw faaw nga and ak sa mayen quoi parce que tamit ndanan la nan moy takute ndanan la kuy beureug mom bébé jeun mom wax deug yalla mom lu ne lay def ci beure tonnerre 2 ba muy taxaw ci 10 combats 10 victoires bolé lepp meuna beure meuna xex am tolé taxaw ci 10 combats 10 victoires gakku mo keup yalwanam waaw gakku mom yalwanam yu keup bari na nongolo
bamuy taxaw ci 6 combats 6 victoires musul danu gako moko pierre war waaw non non la boy dakar taxaw ci 10 combats 10 victoires musul danu gako ko pierre war non danañu de danañu de amna dam ci kawam de danañu de waaw ci djibul ñu del ci wat ci yow ce qui est clair moy say adversaire moy lim nga ci la dior xam nak yow da nga deugal bop ne terena la nga te baye mu gis la dior adversaire la mais da nga tuddu benen boy benen boy bo xamne instant bi dafa mer non non bebe guuy gi da mer mais dafa am cenen ma ngi ñew ci bebe dedet soxu bu ndaw premier grand combat le beure courant man dama bëgg beure ak mom bu sen danan la quoi sox mo xam nga nanan la nga bëgg beure ak mom billahi nanan la soxu bu ndaw dafa man limi def mo tax mo bëgg beure ak mom dafa mëna beure te bu beure du daw du def dara day taxaw deegal bopam togu na ci le wa legi ragalo boko jëlé mu kepp sayal wat non dama jël rek la wax na la jël ba paré wa nan baye aj lu bi te tolu ñu fof nañu jël ñu beure ñun ñep ño tolo bébé guuy gi ndiago bi dafa def ñaata 7 combats 7 victoires musul danu tonis ñoo defiant bi ñew kepp yel wanam instant bi dafa mer la togalé xamna ni bébé guuy gi xamna ni mom boy bu mu tan ci instant bi ni boy bu mu japp rek ci bir geew xolal jikoy ndiago bi day ñëwaat